barab classé la tubaab bee ko piqueté réservé ko fi mu ne ko ñaanal ma man la may def ba jot ci suufu xel comme sëñ Tuubaa xam na ko Cheikh laat na ko Saliou mu ne ko Mbàkke mu ne ko loo teg bët bëggal ko sa bopp sëñ Tuubaa jox la ko da nga làq si gërëmal bàyyi dëgg la ñu dogal ko xel comme mu doon 46 000 hectares ñeen fukki junniy hectares ak juróom benn Serigne Saliou def ko fukki daara ak juróom ñoo nekk xel comme daara ju nekk def 313 personnes ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett xel comme biñ koy jox Serigne Saliou coow bari na de dégg naa ko de forêt classée bu tul nii 46 000 hectares ñu koy jox jëmm coow li bari waaye bañ ko yëkkatee jox ko Serigne Saliou ba mu doxee ak moom at xam nañ ne ña doon coow ci xel kom xam nañ ne mboolem la bëggoon ci xel kom Sëñ Tuubaa defal la ko fa dëgg la bëggoon lool xel kom nag ba daan na ci wax ay wax sa Omaro Serigne Saliou daan na wax ni ku ma rus ta fekk xel kom rusuma laa teg ci loxoy Sëñ Tuubaa allahu akbar ku ma fa rus ta fekk rusuma laa teg ci loxoy Cheikhul Khadim ndokk bañ fa demee waxoon ci waxam juróy ja ku ma masa di soxlaam man Serigne Saliou dama laa yebal xel kom waaye dugg ga la muy gàtt loo ca fas noonu la ko Serigne Touba di defee dëgg la Serigne Saliou daan na ko wax loolu dëgg la daan na misaal ci darajay xel kom daan na wax ne leer yi wàcc daa bari donc ngay koy taataan néew ba leer ya day dellu Serigne Saliou dàq defar ci àddina allahu akbar lim defar ci nit kenn xamul ba l'islam sosoo ba tey maa la ko wax ba l'islam sosoo ba tey li Serigne Saliou defar ci nit mësu koo defar ci àddina mastam ay siècle la defar de na leer te ndekete sëñ Saliou defarul ñu nekkoon xel kom rek de Serigne Saliou defar na ba defar ñu nekk seen biiri waajur te ganeeguñ jamono xam naa ci dara allahu akbar Serigne Saliou defar nag nit ñoo xam ne ginnaaw Serigne Saliou la leen defar am na ñoo xam ne leerug Serigne Saliou moo leen fekk fañ ne dugg leen defar leen coy am na ñoo xam ne notaale mu sell yii te boo ko gisee mu jox la xar kanamu Cheikhul Khadim ci la leen defaree coy am na ñoo xam ne bëgg gi ñoom ci Serigne Saliou te gisuñu ko ci la leen yërmandey Serigne Saliou walloo ba mu defar leen barab yi may dem yépp ñu fay defal Serigne Saliou wóor na ma ni ne gone yii di sant Serigne Saliou ñu ko ci gis bëriwut kon fa mu tegoon Serigne Saliou ci bëgg ci Serigne Touba ci bëgg foofee la ko yàlla fayee yàlla tàggatal ko ndaw ñi it ñu am cofeel gu tar ci Serigne Saliou Serigne Saliou dàq defar moom bu lay defar dalay ñeewantu ba fàtte looloo sa ndey ak sa baay dëgg la dawkat yi mas nañoo bari lool mën a bàyyi Moussa Niang mën a ko Mbàkke indil ma dawkat yi ñoom ñooy dawkat yi fàqmaan yi rek mooy ñi nga xam ne nangu ñoo toog ci daara ji dëgg la ñu gurguri ñëpp dugal ci kees gi cey mu ne ko Moussa mu ne ko Mbàkke mu ne ko ani ñu mu ne ko ña nga nee toog mu ne ko nañ leen toggal añu Samba Boy daal di ko ne Moussa mu ne ko Mbàkke mbaa xam nga añu Samba Boy mu ne ko xam naa ko koy mu ne ko Moussa luy añu Samba Boy mu ne ko mooy ceebu keccax sëñ bi ne ko sallahu na doon ceebu ganaar kenn du Serigne Saliou allahu akbar daal di ko ne Moussa mu ne ko Mbàkke na doon ceebu ganaar te nu mu war a mel na ko mel laa ilaha illallah daal di ko ne Moussa mu ne ko Mbàkke ñii li ma leen di def loo bañuñu ko dañ koo xamut coy waaye ku leen naxtaan bañ xam ko dañ ciy jariñu jariña ci laa ilaha illallah daal di ko ne Moussa mu ne ko Mbàkke ki jur jox la bañulu la dara waaye amaana bon geeg baax gi ci sama jëmm ji la aju may ñaan Serigne Touba ku tàbbi samay loxo Serigne Touba defaral ma la laa ilaha illallah daal di ko ne Moussa mu ne ko Mbàkke nit ku nekk fukki jukko la ko suñ borom moo ñaale keroog laa dégg sëñ Saliou wax ko fukki jukko ndekete sëñ Saliou wax xam lu ne ci àddina fukki jukko ndekete kuy dox ci àdduna say tànk féete suuf sa bopp féete kaw Serigne Saliou nee na yàlla jëmm yooma adama jummool def na ci fukki jukko la ilaha illallah daal di ko ne Moussa mu ne ko Mbàkke mu ne ko nit koo bëgg àndal da ngay seppi benn jukko ci moom ànd ci ak moom allah yes ca des bul ko gëstu coy daal di ko ne Moussa mu ne ko Mbàkke boo àndut ak ñëpp da nga ànd ak ñu bari daal di ko ne Moussa mu ne ko Mbàkke jafe-jafe goo gis ci ay nit mooy da ngay ànd ak nit ci benn jikko ba mu yàgg ngay gëstuwaat ci moom ci beneen jikko te loolee ku koy def doo ànd ak kenn dëgg la déggal xam-xamu Serigne Saliou laay ndeysaan silwi si woon lool cey xanaa xamoo ne bu daan joxe ay bernde day toog ci lal bi tiim leen oh sëñ Saliou li muy màgget ku ko fréquenté xam ne ko silwi si la dëgg la daani fa ma àggoon ca xam-xam àgg fa ci mën a solo Serigne Saliou nee na ko fa àggoon ku du doomi Sëñ Tuubaa dootoo dëpp cey dégg ngeen wax ji fa ma àggoon ci xam-xam
àgg fa ci mën a solo Serigne Saliou nee na ku fa àggoon ku du doomi Sëñ Tuubaa dootoo dëpp Serigne Saliou nee na làqoon naa xam-xam boo xam ne amatul ci kaw suuf ñaar man képp a ko xam. laa ilaaha illallah. Cheikh Anta Diop savant la moom lañ tuddee université bu mag bi. Serigne Saliou nee na daan nañ jotaayu te su ma waxee ak moom ñaari minute dana mu wóor ne li may wax amatu ci xam-xam kooku mooy Serigne Saliou. allahu akbar. ku bari woon xam-xam mooy Serigne Saliou service woon lool bu leen masaan di jox bernde day toog ci lal bi di leen xool bëtam yu sell ya. ndeysaan ndeysaan. Cheikh Aca bismillah. jërëjëf Mbacke. jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. yaa doonu sa baay Cheikh Bamba borom góot ak mbuure. jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. aw kay yaa doonu sa baay Cheikh Bamba borom góot ak mbuure. loxo ca kaw jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. yaa doonu sa baay Cheikh Bamba borom góot ak mbuure. jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. jërëjëf Cheikh Saliou. baay Saliou yaa doonu sa baay Cheikh Bamba borom góot ak mbuure. baay Saliou jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. yaa doonu sa baay Cheikh Bamba borom góot ak mbuure. jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. jërëjëf Cheikh Saliou. Cheikh Béthio yaa doonu sa baay Cheikh Bamba borom góot ak lay lay la la. jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. tool ba ca xel kom yaa ko waral borom góot ak mbuure. jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. waaw jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. yaa doonu sa baay Cheikh Bamba baayu soxna waalo. jaajëf Cheikh Saliou Mbacke. jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. tool ba ca xel kom yaa ko waral borom góot ak mbuure. jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. amul morome. Cheikh Saliou Mbacke. yaa doonu sa baay Cheikh Bamba Cheikh Saliou jaajëf Cheikh Saliou Mbacke. jaajëf Cheikh Saliou Mbacke. yaa doonu sa baay Bamba borom góot ak mbuure. jërëjëf Cheikh Saliou Mbacke. amuloo morome. Cheikh Saliou yaa doonu sa baay Cheikh Bamba Cheikh Saliou Mbacke tool ba ca xel kom yaa ko waral borom góot ak mbuure. tool ba ca xel kom yaa ko waral borom góot ak mbuure. bayu sëñ Cheikh tool ba ca xel kom yaa ko waral borom góot ak mbuure. tool ba ca xel kom yaa ko waral borom. bayu Cheikh Moustapha Saliou tool ba ca xel kom yaa ko waral borom góot ak mbuure. tool ba ca xel kom yaa ko waral borom. ana soppay Cheikh Saliou tool ba ca xel kom yaa ko waral borom góot ak mbuure. tool ba ca xel kom yaa ko waral borom góot ak mbuure. jërëjëf jërëjëf El Hadj Cheikh Diop Mbaye yàlla noonu la yàlla fayal. la ma ñaanul sëñ Tuubaa defal na ma ko. bi yàlla dogalee ñu doon say soppe. booba kenn xamuñu booba wayunu booba feeñuñu. bi ñu demee ba feeñ yàlla dogal ñu fësal sunu cofeel ak sunu dénkaane ci sa jëmm. yàlla bi mu nu boolee ak tey yaakaar naa ne tey la ñu mës a jaar ci sa tur. sama nijaay rek ngay dégg. sama papa rek ngay dégg. ndax cofeel gi nu am ci yow te yàlla tax.